maa ngi doog boucler le dossier de Ousmane Sonko démb laa ko boucler léegi nag sincèrement di wax ci sama akulaay taala Ousmane Sonko yàlla waxuma sénégalais de Ousmane Sonko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolem malaaka bépp mboolem yonent ci barki suuf si ak asamaan si di wax rek te yàlla tax bañ ci ragal dara bañ ci dara jël naa sama temps lool ci Ousmane Sonko la ca baax ma wax la ca bon ma wax Sénégalais yi c'est à eux de juger dugg naa ci néegu Ousmane Sonko dugg naa ci suufu rondalu Ousmane Sonko dugg naa ci lalam ba yëkkati naa ko dugg naa ci almoire ya dugg naa maanaam wër naa ko fépp ci A ba Z waaye ñi nga xam ni laay yónni di yabal ñuy dem di indi ah ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko du sàcc ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko du triande ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko yorulul askan wi fukki dërëm ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko dans le domaine de la gestion sociétale nit bu jub la loolu document yëpp loolu la firnde 15 ans impôt et domaine musu fa sàcc musu fa détourné musu fa rawale 15 macha allah ñu dugg nag ci côté bi nga xam ni moom mooy le côté humain de la personne le côté mœurs de la personne le côté doomu aadama de la personne sincèrement li ma fa gis neexuma li ma fa gis am naa fa déception li ma fa gis bu ma la waxee ni nalaw naa démb barki alxuraan ba suñu jonn yàlla tey nii moo tax ma sol samay lunettes sama bët yaa ngi xonk coy vraiment lañ ma tegal ci côté mœurs neexuma de te damay wax rek te yàlla tax ba ñëpp soxlaa lumière maa daw indil leen document Ousmane Sonko ne violé wul te ba léegi violé wul ba léegi violé wul de Adji Sarr Ousmane Sonko violé wu ko mais barke alxuraan lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko billahi démb dama naroon dee man dama doon xaru da nga doon dégg ni xaru naa mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen ah vraiment j'ai été superbement déçu très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg may gis wax déglu leen bu baax nag yàlla rek moo tax may wax te lépp dinaa ko teg damaa yàgg teg de bu kenn Ousmane Sonko laay waxal bu kenn waxuma ngeen de bu kenn jéem ne waxul dëgg bu kenn jéem ne day fen da ngay dimbale Ousmane Sonko laay waxal tey balaa ñoo yegg foofu te barke alxuraan bu ñu fa yeggee billahi wallahi wa taalahi adduna dina tukki nopp dina dallu te doomu aadama bu gis loolu di nga daw lu yàlla teg ci samay loxo ba mu desee dem au front dem naa au front indi leen lépp ne leen complot am na
waaye am na fu ñu jaarale seen complot foofu mooy point faible Ousmane Sonko indil nañ ma déglu leen de comme nu ma leen ko waxoon dama leen la waxoon histoire bi am na audio ay audio génn ma ne leen am na enquête interne génn ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de lépp ma ne leen am na ku ñu naan rijaal génn donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier bu ñu ma indil ci Ousmane Sonko am nay audio am nay vidéo am nay photo déggu leen de ñett yi am nay audio Ousmane Sonko am nay vidéo Ousmane Sonko am nay photo Ousmane Sonko am nay audio Ousmane Sonko léegi nag du ma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement parce que kuy am déception man maa njëkk a am déception déggu leen man ma ne nalawuma démb barke alxuraan nalawuma sama bëri dafa suulu démb dama sonn dama dund tristesse boo xam ne dama yeewu guddi jàpp ba set di julli ba suñ jon yàlla de maa ngi wax yéen nii sama fit bi mi ngi rëf rëf yi sama xol neexut maa ngi lox sama xol neexut barke alxuraan sama xol neexut sama xol neexut la ilaha illallah auzu billahi mina shaytaan maintenant li ma wax damay wax rek te yàlla tax Ousmane Sonko laay woo comme Sénégal dafa am ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire sexualité dañoo gëm ay affaire tëddee na kii audio vidéo télé et cetera loolu day xaw a taché wala tacheté liggéey doomu aadama bi bu doon tey Amérique la ñu ne kii tëddee na kii amul problème wala kii laal na kii wala kii am na audio amul problème mais Sénégal yooyu dafa compté loolu nag te la ma defalul ñeneen ñi dama ko defal Ousmane Sonko dama ko defal dinaa ko may pour mu exprimer wu dinaa ko may pour mu exprimer wu bu ko deful comme nu ma ko yàgg defee dinaa leen indil opération rëbb dëm Ousmane Sonko benn par benn di leen génnal ne comme nu ma koy defee Ousmane xam nga kii comme nu ma koy defee ñëpp man bàyyi ba kenn de Ousmane xam nga kii lii ak lii génne leen preuve yi tegal leen audio yi tegal leen ngeen gis Ousmane gis nga kii génne leen lépp teg na ma koy defee ñëpp man noonu rek laa koy defee background check enquête de moralité bu Ousmane Sonko te nee naa leen bu metti bu ab déception day am maa war a njëkk am déception ko yéen ndax man sama dund laa ci bàyyi ndax man sama vie laa ci bàyyi ndax man sama gis samay parents laa ci bàyyi ndax man dañoo taal sax sama kër famille ndax man donc lu ma ci dund yéen ñiy toog dund leen ko ci li ma ci nag yéen kenn ci yéen daju ko ci li ma ciy souffrir yéen kenn souffriroo ko ci donc Ousmane Sonko en tant que leader laay woo parce que du ma seetaan noonu di génne loolu xam yor nañ ko xaw ma yoruñu ko di génne loolu fekk man xam naa ko di génne loolu di toroxal Ousmane di ko yóbbu foo xam ni di ko diri
fekk man xam naa ko fekk man jot naa ci fekk man yàlla teg na ko ci samay loxo xàq bil xàq dëgg rek te yàlla tax. bon la famille Mollah Morgun lan la war a yor. moo ma jaaxal.